mën a doon ak ci lépp looy def maanaam fexeel ba am bu nga porte plainte woon nga jël neefare mbaam sangoo ko rek boobu bu mën a yóbbu mbaam kaso ba du la ko mën a yóbbu bu dëgg li jënt da ngay bind 70 li ilaay xorisin waaw 70 li ilaay xorisin di nga sangoo moom loolu lijjanti man suñu liggéey yeneen fànn ak yoo xam ne ay nasaraan ak yooyu pour nasaraan jublu la wala benn nga am ci moom xéewal yu demee noonu daal yooyu bare tubaab ma bare tubaab boo xamante daanaka boo ko sangoo moom ak foo ma nekk tubaab xànjar wala àlli way wañ man daal ngay liggéey ci loolu noonu xamante ni maanaam fi nga toog ngay toog looy wér de muy gën teg ko ci taal wala ci gaz tàngal ko wér ko ba nga xamante ni lu mat ñaari fan la wala ñetti fan su ko defee maanaam tubaab ba fu mën a nekk ci àdduna moom day xam bere njaay moom am na naati may benn sax fekk xaj mu toog nii nga daa ko mu jóg nga jël sa suuf sa tam toogoon noonu nga def ko ci ndox wala nga jël suuf sa noonu rek nga wés ko parce que am na bayre bu ñuy wax xamarul xay sax maanaam koo ko sangoo boobu gàlla dégg ban ngaa fa dugg ko wala nga xool garab boo xamante maanaam picc du ko tong nga bind ko nga takk ko sa garab nga xool nga toog 30 minutes dañuy gis picc sang ba fees dell bu koy sànni noonu nag ba fees dell maanaam nit ki bu ko jëfandikoo ci diir yooyu noonu maanaam bu génnee noonu la ko nit ñi di jooylee duñ ko sax tey duñ sax ànd ak sa woon waaw bere dana wax ne man koo mu ñin fukkat war mën nga am booloo mën nga am nit ñi mën a la song waaye doo gudd fan waaw loolu tax muhammadun fardun yafooxu tasniya wa baaxa jamal wal hadaaya muxniya. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyoo ko ziar bu baax tey ñoo ngi fii ci Touba Sam seet si woon jëmm ji di Cheikh Abdou Dieng ñoo rek dikk waxtaanee asraar waxtaane itam mboolem xeeti xam-xam yi nga xamante ne nit ñi ñoo ngi ciy jariñoo rek muy koo xamante ne nit ñaa ngi jariñoo ci moom bu baax a baax donte ne gone la lool waaye itam ci zaahir gi rek waaye nit ñaa ngi jariñ ci moom bu baax. bismillah Cheikh bu ko defee nga nuyu mbokk yi nga xamante ne ñu ngi lay bàyyi xel. waaw asalaamaaleykum Sénégal asalaamaaleykum mbokki àdduna ñu leen di ziar bu baax di sant ñëpp di ñaan Sëriñ Mountakha Mbacké Bassirou yàlla sax doyal ko ba naa li nga xamante ni bëgg na dëggam bi yàlla mottali lépp di ñaan ñëpp jàmm tamit di sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant ñëpp ñi nga xamante ni ñooy suivre émission bi di leen sant bu baax a baax te di leen ñaan jàmm. waaw kay Cheikh Abdou jërëjëf bu ko defee rek xanaa ñu dugg ci question yi nga xamante ne moom la ñu war a waxtaanee bu ko defee du ñàkk am na ci loo xamante ni moom nga gën a yëngu ndax asaar moom mën nañu yaatu na lool bu ko defee nga présenté ñu lenn rek incha allah. waaw bu dee ci wàllum xam-xam daanaka li nga xamante ni moom may nañ ko bëri na te xam-xam itam bëri na ay fànn lool waaw ci wàllum gëstu yëpp nag moo xam ay xel mën a jóg moo xam ay sunguf moo xam wàllum fas moo xam lu mën a doon daal mais daal wàllum fànn yi daal bëri na mais bu dee ci li nga xamante ni moom gën naa cee sawar nag ci wàllum asraar ci xam-xam bokk na ci maanaam nit koo xamante ni moom dafa jaaxle ba nga xamante ni maanaam yaakaaram jeex na ci lu mën a doon mu ñëw wax ma ko maanaam ci kooku la gën a am sawarma pour ñaan ko la nga ko ñaan mu gis ko wala kenn koo xamante ni yow tooñoo ñu tooñ la war laa tëj loolu nag moom mu la gën a yaakaar ni sax nit ku ma ko wax waaw nit ku ñëw ne ma dañ maa porte plainte wala dañ maa war a tëj wala lu ne demee noonu loolu moom ba ma ko waxee moom nga jaar ci man bu àggee xanaa nga tooñ waaye boo tooñu kenn du la tëj kaso waaw loolu moom bokk na ci li nga xamante ni moom gën a maa neex wala nit ko xam dangaa jaaxle wala nga ne ma dem naa fu ne waaw baat boobu moom ba ma ko waxee moom rek da maanaam daanaka day tax ma gën a am envie ci li may def day tax maanaam lépp lu ma jàppoon dama koy bàyyi pour jublu seen mbir waaw waaye daal wàllum koso ku ma ko wax moom loolu moom bokk na nga xamante ni maam aw ma ci sikk sàkk daal macha allah kon daal képp koo xamante ni caabi nar na ko féete ginnaaw ci dudul yoon rek moom incha allah bu ñuy yokk rek mu yomb. waaw koo xamante ni maanaam daal porte nañ ko pente mu jaar ci man ak ku mën a doon bu ñëwee maanaam caabi ko féete ginnaaw même bu ko tëjee sax mag ñi daan defal loo xamante ni ci wàllum sunguf wala des fois ay xaatim yoo xam ne dañ koy dagg boo xoolee lu ma ne lay saxali fa naxum wala la moo xam ne jaxati lay saxali fa naxum bëri na ñoo xamante ni ñu ngi ci génne wàllum koso bëri na borom xam-xam ci liggéey pour di ci génne wàllum koso boo xamante ni maanaam dafa dugg koso nga lekk ko
borom xam ne ba danaa wax ne comme ça boo ko am noo koy liggéey daal bu ko defee si ñam ba nga lekk ko rek maanaam la nga lekk moom doo ko demee wanag xanaa pour li xaal la ngay génn tarkal waaw loolu moom doo ko demee wanag moom waaw loolu moom daanañ ko liggéey ci les sax dafa noonu ak yeneen yoo xamante ni sax maanaam du jar ñu koy leeral waaye daal maanaam bu dee waa Fallou yooyu rek bëri na moom du ñàkk ndax jamono ji kat doom dafa rëb lool nit ñi waaw wala benn nga aar sa bopp ba nga xamante ni nit tëj la yombul parce que nit tamit maanaam waa kaaraange googu it mat naa xool ndax bëri na ci jamono yoo xam ne dañuy wax naan ku bëri ñu bëri daan si kaw ku bëri ñëw di jaay si kaw waaw loolu moom parce que jamono boo ci nekkee da nga war a fagaru parce que gis nga des fois dafa am benn suuf boo xamante ni maam maa jekk ba yàgg toog comme si salle bi nii rek ñëw na kenn koo xamante ni maam ndeysaan dañ ko liggéey bu métti ñu ko fii nii xamante ni bi muy ñëw sax daanaka maanaam mënut a dox dañ koo jàppoon ni mu wàcc salle bi kon ngay dindi liggéey waaw bu ñu ko xoolee mu fekk ñu liggéey bu métti boo xamante ni ko daal ci buy mën na ko soxna si ma ne ko xanaa yow amoo ay muslaay mën na ma affaire sëriñ sax mosuma kaa gëm est-ce que waaw mën na ma affaire sëriñ mosuma kaa gëm mën na ko nag daanaka lii mooy waral yu demee noonu parce que nit ak ku mën a doon ak ci lépp looy def maanaam fexeel ba am kaaraange même bu dee am ñoo xam sax yàlla jël leen pour ñu ay takk galaaj yi mais lu mën takk sax del jël baat ay course yu chaque jour di ko jàng parce que baax na ci muslaay boo ko def kenn du la mënal dara bokk na ci nekkaan yi waaw di ko léemu damay faral di wax tamit ci élèves yi dama ciy wax lu bëree bëri des fois dañ ma ci message yu bëri muy leen élève boo xamante ni maanaam day jàng ak élève bu mën a doon muy jàng ci wàllum français wala ci lu mën a doon rek nay wut muslaay parce que jinne dafa nekk jinne rabu jinne sax benn parce que ñu bëri dañ koy jaawale naan rab du jinne mooy rab mais rab ak jinne benn mi ngi ma ne maanaam nga ne séeréer na pël rek comme ça ñun ñëpp ay nit lañ waaye bokkuñu xeet waaw noonu la demee nag mais rab des fois day soxla élève parce que des fois élève day nekk si école bi jàng rab dugg ko di ko yàqal te rab tamit dama daan faral di wax du dugg koo xamante ni nitu neen nga nit simple nga koo xamante ni maanaam amoo dara nekku ci yow daal xamante ni boo màggee doo dooni dara du la dugg rab moom day xool ki nga xamante ni moom boo màggee dara lay doon mu dugg ko danga laal point bu am solo muy jëm ci kaaraange li olof di wax naan ku bëriwul ñu dal sa kaw ndax am na xeeti kaaraange yu am solo yoo xamante ni danga koy liggéey mu jëm maam képp koo xamante ni takk nga ko rek wala jëfandikoo nga ko rek danga ci mucc waaw loolu moom am na kaaraange moom am na lool baax loo xamante ni maanaam boo ko defee nit ki maanaam waxuma la liggéey sax mais boo dee wax ci moom rek ci lu bon ngay comme ça ngay jéem ci moom di wax lu bon rek moom na koy gis chance ak comme ça tamit maanaam nga sa bopp ba kenn du la mën a was parce que boo xoolee mbaam am na nuñ ci liggéey xam nga mbaam dafa nekk lu bëri njariñ te nit ñi xamuñu ko kon dafa xanaa émission spéciale leen waaw mais neefere mbaam bu la porte plainte woon nga jël neefere mbaam sangoo ko rek bu àggee doo tëdd est-ce que waaw bu la porte plainte woon nii rek nga jël neefere mbaam nga sangoo ko rek dem wuy ji bu àggee doo tëdd ak yeneen si laxas yoo xamante ni boo ko defee kooku bu mën a yóbbu mbaam kaso ba du la ko mën a yóbbu loolu lépp loo xamante ni maam dañ koy liggéey ci wàllum kaaraange yooyu noonu kaaraange daal noonu nga ci taxawee xanaa bu jàllee rek ñu jël ci li nga xamante ne bëri na jafe-jafe yu ci nit ñi di jànkonteel muy wàllum këyit wàllum tukki ak yu demee noonu waaw bu dee wàllum këyit moom maanaam boo xoolee jamono juum toll sax ci la pour li may ñaan ci wàllum këyit ci ay moodu yoo xam day nekk réew ma dama message pour ma defal ay këyit yoo xamante ni daanaka buñ ko sangoo rek wala buñ ko def nañ ko wax rek daanaka ñoom ko waaye këyit nag boo xoolee li gën a gaaw a maye ci secret naa ci may dara rek waaye du ma joxe lépp mais ku ci bëgg këyit bu dëgg li jënt da ngay bind 70 li ilaaj xorisin waaw 70 li ilaaj xorisin di nga sangoo moom loolu lijjanti moom du taxaw may ko bu sit waaw loolu moom képp kuy lijjanti wàllum këyit nga bind 70 li ilaaj xorisin nga di nga sangoo di wuti la nga bëgg insha allah rabbi danga ko am mais këyit nag ngeen ci liggéey yeneen fànn ak yoo xam ne ay nasaraan ak yooyu pour nasaraan jublu la wala benn nga am ci moom xéewal yi demee noonu daal yooyu moom dinañ ko liggéey ci wàllum kii bëri na daal lu may liggéey boo xoolee jamono ñu toll daal moom la ëpp lu nga xamante ni ba ci dama koy dégg bayre tubaab waaw mooy bayre tubaab waaw mooy bayre tubaab boo xamante daanaka boo ko sangoo moom ak foo mën a nekk tubaab lañ lay jublu asal daal yaatu waaw asal dafa yaatu loo xamante maanaam boo ko jëfandikoo daal foo mën a nekk bu dee réew tubaab nga nekk nag mooy raw parce que daanaka xam naa ne chaque semaine rek daanaka maam série boo xamante moom il faut mu dem foofu noonu ci wàllum moodu yi nga xamante ni daanaka ñu si bëri daal xam nañ ma ci macha allah waaw ñu si bëri xam nañ ma ci macha allah kon mbokk yi numéro baa ngi noonu képp koo xam ne bëgg na koo jokk rek bu ko defee bu jokkanteeg moom dana gën a yomb mu ngi nekk fii ci Touba Sam képp koo xam ne bëgg na koo jokk rek mën nga jokk ci 76
776 13 34 37 mu ngi noonu képp koo xam ne bëgg na ko jokk rek bu ko defee bu ñu déggantee incha allah dana yomb ci moom moo xam nga nekk ci réew mi mbaa itam nga nekk bitim réew boo jokk ak moom rek dana yomb ci moom loolu wax dëgg yàlla te itam bis yëpp rek mënees na koo fekk fi nga xamante ne foofu la nekk muy Touba Sam bu dee itam dangaa xaw a sori mën nga ko jokk rek ci numéro bi nga xamante ne moo nekk ci écran bi bu ko defee da ngeen déggante suñ bi dangay wax lu am solo léegi muy bayre tubaab te bëriwaa na ñoo xam da ngay dégg ñu naan tubaab dafa neexut a jàpp ndax loolu mën nga ciy nday leer. waaw loolu moom lu wér la sax tubaab moom pour nga jàpp yombul parce que bu dee mën ñu daal li ma koy jàppee dafa maanaam ki may liggéey sax dama koy wax naan ko coono bi tax maanaam si coono bi nga am pour jàpp tubaab maanaam daanaka sax du ko jar parce que di nga jóg heure bu ne pour liggéey ko daanaka jafe mais nag dañ koy jàpp parce que tasxeer boo xoolee ñu naan tasxeer dañu koy liggéey ci alluwee xànjar wala alluwee wañ ma ngi daan koy liggéey ci loolu noonu xamante ni maanaam fi nga toog ngay toog looy wér da muy gën a tàng xamante da nga koy tasxeer bu dee borom xam nga xam tubaab ni may déglu dana xam li tasxeer xamante ni da nga koy jël teg ko ci taal wala ci gaz tàngal ko wér ko ba nga xamante ni lu mat ñaari fan la wala ñetti fan su ko defee maam tubaab fu mën a nekk ci àdduna moom day xabtalu te tasxeer boobu day tax tamit maam tasxeer boobu maam day toj sax gàllaat ci nit ku ñuul waaw moo tax nag moo tax lu mu gaaw parce que tubaab maam pour nga jàpp ko nii bind jox ko nii wala ay sabak yi nii yooyu jàpp tubaab lépp lu koy jàpp tasxeer la doon waaw lépp man bu dee man nag ci man laa comme que nit moom li nga dund ak li ngay def li ko gis ci loolu nga mën a wax bayram ci li nga xamante ni maam moom laa ko dee gis tasxeer la doon boo xamante ni maam su ma ko liggéey moom ak tubaab mën a doon ñu dëgg boobu su ma ko liggéey maanaam soo baree jeew moom kenn du wax bayram moom it yaatu na lool mooy ñi nga xam dañ koy yittewoo ci wàllum njaay wala yu demee noonu. waaw bayre njaay moom am na naati may benn sax maanaam ku fekk xaj bu toog nii nga dàq ko mu dem nga jël fa mu toogoon nga jël loolu loo koy du taxaw insha allah ak lu mën a doon lépp looy jaay wala lépp loo xam ne maam yaa ngi bëgg yàlla maanaam defal la ci barke wala leen nga fekk xaj mu toog nii nga dàq mu jóg nga jël sa suuf sa fa mu toogoon noonu nga def ko ci ndox wala nga jël suuf sa noonu rek nga wis ko ko. ak artistes yi nga xam te itam bëgg nañu mbooloo loolu itam. waaw bu dee wàllu mbooloo moom daanaka dafa bëri ay façon pour bayre mbooloo parce que am na bayre bu ñuy wax Amadou Xaysi am na bu ñuy wax Samsu Bilaadi yooyu dañuy wax ne sax maanaam koo ko sangoo boo mu gàlla dégg ban ngaa faa dugg waaw dañ koy wax xamante ni maam boo ko sangoo boo génnoon fii rek yoraa benn téere boo xamante ni rek moo ko benn pas Saalum Saalum joxee dana ma soo ko bëggee bu ko isee ci nit ci wàllum bayre la man soo ko bëggee da ngay dem xool garab bu dee wala nga xool garab boo xamante maanaam picc du ko tong nga bind ko nga takk ko sa garab nga xool nga toog 30 minutes dañuy gis picc sax ba fees dell ñu koy sàmmee noonu nag ba fees dell maanaam nit ki bu ko jëfandikoo ci diir yooyu noonu maanaam bu génnee noonu ko nit ñi di jooylee duñ ko sax tey duñ sax ànd ak seen sago ci moom dañ koy bëgg ba mun ànd ak sago nag berew dana wax ne maanaam koo mu ñin fi kat war a ko liggéey parce que boo ko liggéey mën nga am mbooloo mën nga am nit ñi mën na la song waaye doo gudd fan waaw loolu tax maa ngi lu bëri lu daan def rek dañ day tegtal am ñoo xam ne maam boo ko teelee def sa ndaw rek yàlla mën na laa may de mais moom soo fan moom day gàtt loolu mais bayre nag am na mbokk yi ma ngi noonu xam naa ne duñu gëj di def ay émission ndax waxtaan yi am na solo lool donte it ñun itam dañ ciy jariñu comme ni ci mbokk yëpp di jariñoo tabarakallah kon képp koo xam ne bëgg na ko jokk rek mën na ko jokk ci numéro yooyu nga xamante moom lañ fi joxe muy nekk fii ci Touba Sam incha allah kon mën ngaa tàggatoo ñi nga xamante ni ñoo doon bàyyi xel. waaw di santaat bu baax rek di santaat ci teewaay bi yëpp di ñaanal ñëpp jàmm rek di ñaan Sénégal jàmm sax fi di ñaan tamit ñi nga xamante ni maanaam ñoo teew di ñaanal ñëpp jàmm daal ñaan tamit sëy mën a xam Mbàkke rek yàlla sax ko tëwér muhammadun fardun yafooxu tasniya wa faaxa jamal wal hadaaya muxniya